mbokk yi tey sunu jotaay Sénégal ca kanam ñu ngi si ànd ak Amina Sakho Amina Sakho moom moo jiite mouvement Karim Président MKP ak Amina Ngirane jiite Horizon 2017 Amina Sakho ñu ngi lay nuyu da dal la ziar. maa ngi lay nuyu Tunkara di la ziar di la remercier aussi ci invité bi ñuy invité di nuyu Sénégalais yëpp. Amina Ngirane Horizon 2017 depuis kañ la. Bon, Horizon 2017, depuis janvier 2013 la ko créé. ok Créé depuis janvier 2013. léegi ñaata nit a si bokk. Bon nombre est-ce que du yow rek actuellement nag mënaguñu ko wax. yow rek la. parce que lu ñuy jaay ci ay cartes bari na bari boo xam ne mënaguñoo wax ma exact parce que defaguñu évaluation. ñaata carte ngeen jaay. Bon bari na Tunkara. Tunkara bari amul na lim trop parce que ñun par secteur la ñuy liggéey par secteur de 25 personnes. ku nekk dañ lay jox nga dem jaay 25 personnes. Amina Ngirane est-ce que du yow rek yaa nekk si Horizon 2017. non Horizon 2017. parce que man bi may dégg ba léegi yow rek laay dégg de ci Horizon 2017 gisuma keneen te amu leen carte de membre amu leen siège. ah carte de membre bi xam woon la ko léegi. anamu mi ngi nii amu leen siège fuy seen siège amu leen siège. xool ko lépp ngi foofu ci biir. noo tourné ko voilà beneen sens bi la. Horizon 2017 lii maanaam benn étudiante la Aminata Thiam bu yëmbal fële def ngeen sax numéro carte d'identité de. ak carte électeur bi da ci bokk ak numéro téléphone bi parce que dañuy bëgg lu gën a leer. bon waaye léegi yéen lu leen tax a jóg. bon li ñu tax a jóg bokk na ci xeex injustice li ñu tax a jóg bokk na si ñu xeex ñu respecté ak yelleef doomu aadama ci biir réew mi je pense loolu bokk na li ci gën a tax mouvement bi juddu mais aussi ñu jàppale Karim Wade. accompagné ko Horizon 2017 mooy 2017 Karim Wade ñu def ko président. bien sûr loolu mooy suñu mbëbët bu njëkk te loolu mooy suñu yéene aussi te ñoo ngi ciy travaillé lu ñu mën bëgg nañ bu génnee daal nekk président. te xam nañu bu génnee dina ko nekk. léegi yéen lan ngeen di def pour seen liggéey lan la. bon suñu liggéey combat rek jàpp gi ñu jàpp Karim Wade dañu xeex pour ñu libérer ko muy benn deuxièmement wàcc sur le terrain comme ni ko ñëpp di waxee dajeeg population waxtaan ak ñoom. fexe Karim bu génnee comme ni ma la ko waxee léegi nekk président en 2017 ci bu leer. léegi loolu si lan lay jaar da ngeen mais li ngeen def politique la. ba mën nañu ko tuddee politique la aussi politique la parce que ñun dañuy politique. yow est-ce que jàng nga yow. waaw jàng na. loo jàng. man comptabilité laay def. yaa ngi koy def ba léegi yow étudiante nga kon. waaw maa ngi jàng. politique nag jàng nga ko. bon am na ma si jot a am tuuti rek am na ma si jot a jàng aussi tamit am na xamante ne xaw naa ko cee for. ci bu xale yi politique tey man foog naa ne tamit buntu boobu war nañ ko ubbi war nañ dem jàng politique war nañ dem yokk si seen xam-xam. parce que xam nga dañu ne jamonoy xam-xam yëngu si dara baax na lool mais loolu tam da nga koo war a amal xam-xam mais Amina Ngirane yow léegi dañuy dégg jàpp nañ la fii alkaat yi dàq nañ la fële maanaam loolu moom doy na waar di. amee noonu la xam nga bu nekkee ci dëkk boo xamante ni moom injustice moo ëpp noonu rek lay demee xam nga Sénégal gi ñu nekk nii actuellement injustice moo gën a bari. waaw mais Amina Ngirane lan ngay woowee injustice tey yow Karim Wade daf fi jiite ñu jox ko ay xaalis yu bari léegi ñeneen ñi ñëw wuutu ko si njiit bi nee nañ dañu gis ni Karim Wade dafa luubal xaalis loolu dañ ko siy topp pour àtte ko mais loolu ban injustice nga si gis yow. waaw xam nga Tunkara comme ni nga ko waxee xam nga Karim daf fee nekkoon alors ñun. bi mu fi nekkee sax ñun dañoo d'accordoon dëgg yàlla ne bu ñu fi jógee suñuy anciens ministres yëpp nañ leen auditer loolu je pense que ku ñuy dégg rek ñun loolu nga ñuy dégg ñu koy wax ñun d'accord nañ ci Karim dem audit mais ma fàttali rek bi procès wu ko Karim Wade maanaam bi dossier Karim Wade déclenché ba tey audité wuñu ko traque des biens mal acquis lañ ko jàppee te ci traque des biens mal acquis bi dañoo joxoon benn liste ci benn liste boobu benn nit lañ ci jàpp te pourtant am na si ñeneen ñoo xamante ne ba tey ñu ngi fi kenn jàppagu leen su ma la jëlee su ma jëlee exemple ci Awa Diop mu ngi ci gouvernement Macky Sall actuellement moo ne moom mi ngi ci biir ak ñeneen ñoo xamante ni nii du jar ñu fiy tudd seen tur mais Karim dañ ko woo ne ko li nga yore peut-être liggéeyoo ko ñu door ko mise en demeure tëj ko 6 mois dolli waa ko yeneen 6 mois ne ko dañ koy àtte ci loo xamante ni boobu ba tey njiitu réew meeg Aliou Ndao ak ministre yeeg mën nañu indi benn preuve boobu buy wane ni que ni Karim jël na lii ci. yow lañ koy jox. non duñ ma ko jox mais Sénégalais yi lañ koy jox Sénégalais yi lañ koy jox non preuve yi dañ koy yóbbu fa ñuy àtte. fan la ñuy àtte. nu mu tuddati bu ñu demee procès bi. foofu la ñuy àtte procès ban bu procès bi ñu 31 wax juillet waaw waaw. Tunkara kër yi dañ ko fi teg pour muy saytu ñi nga xamante ni peut-être dañoo jàpp dañoo luubal alalu askan wi ñun bi ñu woowee Karim
dañ cee am xel mu dal parce que xam nañ ni ki ñu àndal dafa wóor bu ñu ko woowee ba tey lu nekk jiñ nañ ko ko jiñ nañ ko ko doy power jiñ nañ ko ko Karim jiñ nañ ko ay kër ay entreprise nee nañ Guinée am na fa nu tudd Guinée équatoriale am na fa ay entreprise fu nekk tuddoon nañ ko fa bari ki démb dégg ngeen rapport bi fa France joxe ñu ne amu fa dara actuellement dama ni gouvernement Macky Sall mënul topp ci Karim Wade dara parce que Karim Wade jëlul dara. yow tam nag non da ngay maanu est-ce que Karim jël na wala jëlul man yaakaaruma ni yow mun nga see àddu. nee naa la Macky Sall mi ne ci palais fi mu toll nii le président ma koy nuyu wax dëgg yàlla ndax moom it jàpp nag suñu promotion wax dëgg yàlla wax ji bu baax a baax jàppale nañu ci Karim de. ku ñu war a remercier. si naka Macky Sall lim ñu dimbalee nii. yoo xam ne Karim ñi bañ dalee a nekk ak moom ba tey ñu ngi def le tout pour mu dugg ci këru sénégalais yi ñu ngi def le tout pour que sénégalais am benn estimation bi ci moom yow lépp fii la fekk en 2012 li tax Abdoulaye Wade gën a wàcc dañu woon bu fi jógee doom ji lay jox réew mi. sénégalais yëpp mënuñu woon dégg Karim mais mag du yàlla Abdoulaye Wade wàccee Macky ñëw dimbali nañu ba xale baa ngi nii siiw na léegi man dama koy tuddee gën a bës laa koy tuddee ki dëkk bi léegi fa siiw de macha allah. waaw moom mooy en tout cas mooy ki gën a siiw ci kaso Sénégal. non kenn waxatul lu mel noonu léegi nag ñu ngi ciy remercier vraiment monsieur le président de la république di la ci remercier bu baax ndax lu mu gàtt nekk na fi suñu directeur de campagne. yow ironie ngay def mais yow Karim Wade mos ngeen tase ak moom. waaw ñoo ngi daje di waxtaan mais nii moom. waa CREI dañoo bloqué permis yëpp. kenn mënu ko seet fu mu toll. non kenn mënu ko seet du ñun du ay militant du kenn kenn mënu ko si. ban lay la ñuy joxe ne bu ko kenn. mais des ci di violer ak yelleefam des ci di manipuler suñu justice des ci bëgg a déstabiliser Karim Wade des bëgg ko abattre ci biir kaso bi mu nekk des aussi bëgg koo jaxase moralement xam nga Macky dama koy wax ni man dafa bëgg a rey Karim Wade fi mu bëgg a jaar nag mooy ci kaso bi ak CREI yi parce que nit ki boo ko tëjee ci injustice tëj ko ci loo xamante ni yow leer na la kii li nga koy wax ay tuuma la yu teguwul fenn mais aussi nga xañ ko ak yelleefam ci biir kaso bi te ku ne xam na ne nit nag bu duggee kaso wax dëgg yàlla ñu war ko mën a seeti war ko mën a dalal même bu fekkante ne dafa rey nit je pense que nit ku rey nit sax gis nga benn mbokk ci àdduna bu la war a seeti Karim dañu ko tuumaal te leeragul mu dëkk ci dëkk bi bokk ci biir dëkk bi am lu mu apporté ci biir réew mi yaakaar naa ak dawe bu mu toll ñaawoon na gouvernement Sénégal di ko def nii mu koy def doolu ci nag egg nag bay bloqué ay permis maanaam psychologiquement dañu ko bëgg a nawtal loo daf koo bëgg a rey wala mu bëgg koo def lu metti loolu moo tax mu jaarale ko fii. parce que man dafa am ñaar yoo xam ne vraiment Amina Ngiraan man dama si ànd bi njëkk mooy maanute dafa am solo si lépp mooy tey suñu jiiñee dara man yow ak Amina Sakho mi ak Papi Mbeng Male lu tax ñu may jàpp man rek yéen ñu bàyyi leen parce que Karim Wade comme li nga wax ci affaire bien mal ak yooyu Oumar Sarr Ousmane Ngom Madické Niang Samuel Sarr Farba Senghor mais ñooñu ñëpp tey dañ leen jiiñ ne dañ jël alalu askan wi kii tamit ñu jiiñ ko mais moom rek ñu jàpp ko ci te Abdoulaye Wade am na lu tolloog 200 ministre ñu jàpp ci kenn rek man boobu moom vraiment injuste la beneen bi nga wax tamit mooy bu ma ànd mooy wàllum permis de visite parce que loolu maanaam tubaab moom la ñuy woowee torture yow amuloo sañ-sañ. psychologiquement. waaw parce que nit ki ñun suñu yoon dafa ni nit ki fekk attewuñ ko. ba attekat bi ne moom moo def dañuy jàpp ne defagul ba léegi kon ki defagul dañ ko war a jox maanaam lépp loo xam ni moom ak xam la ak yelleefam te tamit tere ñuy seeti ku ñu tëj kaso. loolu moom ñun Sénégal signé na ay maanaam convention yu bëri ne que loolu du ko def kon loolu vraiment waa CREI yi ñu ngi leen di woo si loolu su fekkee ñoom ñoo ne bu kenn seeti Karim Wade loolu moom nañ ko dakkal ay mbokkam di ko seeti vraiment mu am dal xam naa Sakho yow Karim Wade kañ nga gëj a gis. bon gëj naa ko gis depuis mois de avril. ba ñu ngi si léegi juillet. ba ñu ngi ci juillet. ñetti weer a ngi nii. yow tam boo demee dañ la naan doo ko gis. même chose parce que léegi boo demee sax bon duñ nangooti sax léegi pour nga déposer sax pour. boo ñëwee di déposer lan boo ñëwee pour déposer non arrêté nañu visite yeeg yooyu lañ lay wax bon lu may garder ci ay carte d'identité
ëpp na 200 personnes. yu ko bëgg seeti yoo xam ne nii à chaque fois dañuy ñëw ne dañuy bëgg a dem seeti Karim des fois sax nit ñi dañ lay mere parce que dañuy yaakaar ne yow yaa téye permis yow yaa leen bañ a jox permis pour ñu dem seeti Karim. des fois aussi dañ ciy mer mais bon dañuy comprendre rek. mais loolu lépp boo ko gisee tamit bon ragal ko la parce que boo xoolee premièrement ba ñuy njëkk a jàpp Karim bon permis 6 mois lañu daan maye de 300 personnes 400 personnes par groupe de 20 par groupe de 10 par groupe de 8 la Karim daan recevoir ndax nit ñu bari suba ngoon matin soir la daan recevoir mais ba nga xamee ne loolu gis nañ ne promotion mu ngi gën a yokk mu ngi gën a dugg ci biir xolu askan wi. aussi si lañ wàññiwaat permis wàññiwaat ko def ko 50 yooyu da ngay gis pour nga gis ko sax il fallait que nga dem fanaan Rebeuss. dégg naa am na ñu doon fanaan foofu. mais bien sûr ñu dañ daan fanaan. yow mi fanaan nga man fanaan naa fi multi reprise fanaan naa fi lu bari parce que dama daan jël nit ñi dañ daan ñëw jox ma seen i carte d'identité dama utal ñu permis pour ñu seeti Karim mu utal leen kon ñoom mënu ma leen bàyyi foofu ñu fay fanaan du ma ñëw fanaan ak ñoom loolu foofu. te daaw ci heure bi la tombéloo nag weeru koor la daan parce que bu ñu dogaan dimanche ba pare si la ñu wëlbatiku dem Rebeuss donc foofu fa la ñuy xëddee fa la ñuy naafila fa la ñuy def lépp. ça fait que ay 8 heures waaw parce que nag. waaw léegi MKP balaa ngay continuer foofu yow MKP mouvement Karim président depuis kañ la woon. bon mouvement Karim président nag bon yàgg na mais ba mu gënee relancé wu mooy ba mu duggee kaso. fu mu toll nii yow yaa ko jiite. man maa ko jiite ñaata nit a si bokk. bon ñun am nañ plus de 2000 personnes yoo xam ne 2000 ñaari junni. 2000 personnes am nañ carte de membre comme ñoom Amina mais Ngiraan. bien sûr am nañ carte de membre am nañ suñuy fiche am nañ suñuy lépp yoo xam ne nii dañ lay jaay carte bu ñu la jaay carte jël sa tour sa sant carte d'identité carte électeur. yéen tamit seen jubluwaay mooy na Karim ne doon président. de la République du Sénégal. 2017 comme ñoom Amina. mais bien sûr bien sûr. 2017 waaye léegi yéen fu mu toll nii mbir mi nee nañ Karim Wade dañ ko nar a àtte. mais xanaa loolu nag war na mën a dalal xel yi parce que koo xam dañu lay jiiñ. léegi suñu demee fi àttekaay bi di àtte foofu yow di nga ñëw layal maanaam mu leer ndegam jiiñ nga Mariam yaa def wala defoo xanaa loolu yéen war na leen dalal fu mu toll nii lu tax nag ngeen di. léeg ñu dégg leen yow Amina Sakho jàpp nañ la fii tëj nañ la fële maanaam loolu yëpp lu ko si war. bon jàpp bi li ko waral aussi comme buñ koy woo CREI parce que Karim dafa nekk koo xam ne nii leader la. dafa yor ay militants bu ñu ko woowee CREI aussi dañuy dem soutenir ko bu ñu demee taxaw bon da ngay dégg police yi na bon fii kenn du fi taxaw bon jugee leen fii xam nga. waaw ngeen bañ ngeen tamit. non bañ bien sûr dañuy bañ parce que dañoo am droit pour dem di ko supporter. yow mbaa kenn mos la dóor liif ak yooyu. bon dóoruñu ma liif nag moom mais jàpp nañ ma lu bari mais loolu lépp aussi bon sant yàlla la engagement la détermination la ba léegi aussi kaso jom mu ñu parce que ba léegi aussi kaso jom mu ñu tant que génnul prison moom kaso jom mu ñu peut-être ñu ñuy def ay garde à vue yooyu mais bon. yow def nañ la garde à vue. bon fanaan naa fa ba un jour. fii ci 4 avril bi passé. ban fan la woon. buntu CREI. parce que dañoo yaakaaroon bon dañoo waxoon ne dañoo jot ay écho yoo xam ne nii aussi ne dañuy yàq 4 avril bi. jour boobu aussi ñu woo Karim ñu ñëw taxaw dañoo yegg si rek ñu yenn ñu yóbbu fanaan nañ ñu foofu ba 4 avril bi passé après ñu bàyyi mais loolu lépp xam nga ne teguñu ko fenn. bon léegi yow Amina Sakho yow dañu la dégg nga ni président Macky Sall xaalisam 68 milliards la yaa ko. maa ko wax te loolu moo am. yow loolu foo ko teg. mais fu ma ko teg fu wóor la. fan la 68 milliards yoo xam ne nii Macky mu ngi ko yor patrimoine te dossier boobu Mimi